wish everybody happy new year yoo ne cosaan la ak aada génnaat nañ tey si new year bi pour mun a def suñ programme bi society bi nag am na 54 years 54 years la society bi am te culture boo xam ne la lii dafa jógee Nigeria jaar Sierra Leone ñëw ba Gambia and over the years mu ngi gën di popular nit ñaa ngi jógee all over the diaspora Europe America everywhere pour ñëw di ko seetaan di defa ñun programme bi te programme bi daf dee jël di whole day te suñ expenditure si dañ ci dee spend loo xam ne sponsors ak donors rek moo ñu mën a jàppale ñu dem because it's a rich culture and dañoo try preserve ko because ñun dañ ñëw fekka ko fi fekka suñ ay oncle ñuy koo def ak suñ ay papa ñu jël ko ci seen loxo ñun ñu amee ko léegi and believe nañ ne dinañ continuer di ko def ba jox ko suñ rakka yi ak suñ doom yi ñoom ñu continuer di ko def soo xoolee lii biir Banjul tey lii Banjul rek la am throughout the Gambia amut fen culture boo xam ne la dañ ko respect dañ ko fonka te gis nañ ne mu ngi gën a dem kaw an dañoo ñaan yàlla mu gën a dem kaw ba nga xam ne dafa bokk ci tourism development programme si because culture boo xam ne la touriste suñ ñëwee fii suñ ko gisee nañ xam ne lii musuñ koo gis so dafa nekk loo xam ne daf ñoo dimbale ba nga xam ne dinañ ñu sant ci yàlla ñaan yàlla fekkee ko ay at yu bëree bëri parce que loo xam ne la luy dundala daal te dafa continuer di dem kanam suñ papa ya suñ nijaay yi nga xam ne jógee nañ fi ñu ngi leen a ñaanal fañ tëdd a gënal leen fi ñu jógee ñun ñiñ fi bàyyi ñun ñëpp ñu gudda fan fekkee ba mun koo xaanu fa suñ jarbaat ya suñ doom yi happy new year again to all jaama ak peace ñun ñëpp ñu gën a fo ci jaama yàlla def jaama ñu fanaan a jaama thank you